mbokk yi deglu Zig FM ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam tay ñu ngi leen di bay ak ben émission bi nga xamné ay jigéen yu bottu ci kurel bu ñu duppé réseau ku fekk tay ki nga xamné mom moy Umbi Manga Jitko réseau bi ku nekk ku leen taxawal mom moy ki di Aminata Angélique Manga doon directrice générale bu Andrak di gungé rek ay jigéen yi nga xamné takku nañu bëgg rëgé rek pour indil justement soutenir sen famille bëgg tay sen bop am sen dignité réseau bobu lol moy taxawayom demba ñi ngi doon di joxe ay financement fole ci Castor ak ci quartier Grand Yoff ñaar jeye yu yok ci réseau bi lañ doon jappalé jox leen ay financement pour jigéen yi rek mëna gëna taxaw liggéey justement li nga xamné lolu ñeen sante nañ leen bay ak ki nga xamné mom moy présidente réseau bobu tuddu Umi Manga mu wax ñu rek lan moy taxaway réseau bi ak lan la réseau bi nek di doxal réseau bi dal taxaw na ci taxawayu ki di Aminata Angélique Manga bi nga xamné koku leader politique la té mi ngi am ay ambition nañu déglu ki di Umi Manga mu faram faccel ñu lolu yépp Umi Manga yo yaay présidente réseau Kusek réseau bi nga xamné mi ngi taxaw rek di gungé jigen ñi ci walum financement di financer jigen ñi pour ñu mëna am sen autonomie financière am sen dignité mëna ñu présenter justement sen réseau bobu lé buñu duppé réseau Kusek waaw pour présenter le réseau Kusek défena lolu yomb lay doon ci man lutax réseau ku sec dafa di réseau bo xamné ay jigen ñoko ëmb comme ni ngeen ko déggé ku sec nak ku dégg ku sec rek xam le sens du mot réseau bi mi ngi bootu ci ginnaw yu yaato muy ay jigen yo xamné machallah tabariskallah ba réseau bi taxawé ba légui ñu ci am taxaway bu rafet muy adjointe présidente bi Penda Soumaré ñom madame Sadio ñom mama kusi ñom Elisa Gomis ñom Binette ñom Bijou ñom Mami vraiment réseau bi nek na ñom Aïcha nek réseau bo xamné limu bop limu ëmb dafa bari mais ku nek ci fand bi ngay liggéey parce que réseau bi day def social ñi yof social ñi ngi fi réseau bi da fay def affaire sport da fay jappalé ñi def sport ñi yor affaire sport bi ñi ngi fi réseau bi da fay jappalé ñi fébar ñi yor affaire ñu fébar ñi ngi fi réseau bi da fay jappalé ñi new doolé muy social di def social trop ñu nit ñu nek ci côté bobu di ci liggéey bu am solo machallah tabarakallah ku lim djoum mais yaatu na yaatay bo xamné calse suma la ko doon décortiquer tay da nga nan dédé lolu c'est impossible mais sen taxaway yena ngi gungé jigen ni ni ngi gungé jigen ni bu baakha baax parce que bo duñu nekk sék rek xam nga né duñu bayyi jigen ginnaw lutax ni ngi dimbalé jigen ni ci sukkaliku ni ngi dimbalé jigen ni ci ay financement ni ngi dimbalé jigen ni ci ay ni ngi djigi dimbalé jigen ni ci ay formation donc réseau bi liko soké lolou la au juste jappalé jigen ni naka lañuy def pour jigenu Casamance sukkaliku comme jigenu yenen région yi li fi amone daf ci yag torop yak lu bari tardel ñu ci lu bari te xol nañu ne ak président Macky Sall mi nga xamne ba mu ñëwé dafa jël bëtam rek tek ko ci Casamance jël loxom rek tek ci Casamance ñu xamne ki homme de développement la mu jël madame Aminata Angélique Manga def ko conseil spécial koku nekk femme de développement mu jëlat ko jox ko Andrak muy la Casamance koku nga xamne réseau bi di ko sec mom mokoy gungé depuis 4 ans machallah tabarakallah mënu ñu luddul jappalé ci jigen ñi ci ay financement donc gannaaw réseau bobu amna jigen bi nga xamne mu ngi tuddu ni koku di Angélique Aminata Manga waaw liko soké mom la Aminata Angélique nak bañu togué xol né femme de développement la ñew na Casamance joxe bopam ba mu jeex bëggul dara limu am yépp mu délo ko ci doomu Casamance ñu nañ leen tok waxtaan def ben réseau bu am doolé bo xamne da fay nekk ci région Jigenchor Kolda ak Sédiou ñu tok waxtaané réseau bobu naka lañ koy tuddé lan moy doon suñu slogan loolu yépp ñu waxtaan ci kon réseau bi du jig ñaaga moy Aminata Angélique Manga derrière le président de la République ban at la juro réseau bi waaw réseau bi ba mu juddo légui def na ñent at machallah lu ciy liggéey lu am solo 2014 le réseau bi juddu ba tay 2014 bientôt mu def ñent at ñu ciy liggéey lu am solo machallah tabarakallah lan moy taxaway réseau bi justement ci victoire bu ñu am bu ngeen am bu benn bokk yaakar ci dimanche bi pass waaw taxaway bu am solo
taxaway bu am solo nak ko xam ku sek xamne mi ngeek ay nitam un peu partout jigen ni liggey ci derrière amina madame aminata angelique manga jigen ni liggey ci liggey bu am solo base yepp yeungatu machallah tabarakallah fi ba kamara kunda ñing may deg fi ba commune denampour ñing may deg fi ba adeyan fi ba ñaadis fi ba fanda barki dembo ndjay taxaw nga gis ko li projet bi jox joxe 20 millions mu joxe ko xobet xobet kon nga xamne machallah tabarakallah ñun victoire bi dañ ci gis suñu bop bu baaxa baax di ci jaajeufal jigenu benno bokk yaakar yepp ci sen taxaway jappale nañu di ci jappale jigen ñi nga xamne dañ ñaan fokatu ci yenen parti indi leen neñ ñew leen ñu and ak do liggey nak lu rafet li ñuy gis réseau bi def fi ñi ngi leen di jaajeufal ñi dess ñi nga xamne ñewaguñu inshallah rabbi ne ñepp ñew talal nañ leen loxo te xamne réseau bi daf ci nekk pour jigenu Casamance réseau bi daf ci nekk pour suñu yaay nekk fa pour suñu bajjani nañ leen ci japp liggey mu jëm kanam victoire bi nak dañ ci gis suñu bop bu baax nak fepp suñu nit nekk rek yëngu na te xamnañ ne machallah tabarakallah liggey nañu la am solo jigen ñi ngi leen di jaajeufal di leen remercier ci victoire bi xamna ñoom ak xalé yi la victoire bi jigen yi ak jeunesse bi la parce que bo déggé réseau bi du mairie kessé dé réseau bi jeunesse baangi ci biir jeunesse féminine bi mi ngi ci biir ñi ngi liggé ak ñoom liggéey yu am solo ñoom li ñu am ci financement sax ñun mag ñi amuñu ko ci financement kon woné nañu seen bop ci élection yi vraiment pesé nañu le poids lan mo dess légui lan mo dess xamna ñi am na lan mo dess gor gor lu liggéey li dess gor gorul liggey pour 2019 nak 2019 ñun ko sék inshallah dañuy jappalanté bokk nday bokk bay and ak jigenu benno bokk yaakar yépp fal président ci premier tour lolu amul wéranté lolu amul wéranté président dinañ ko fal ci premier tour bu wéso nak machallah tabarakallah li ñew xam nañ ko après 2019 élection présidentielle li ñew xam nañ ko moy mairie bi dañu bëgg changement changement lañu bëgg parce que ñu and ak suñu jigen ju jomba ñaaw joju leader bu mag bobu muy Aminata Angelique Manga tet and ak mom ba tek ko ci fauteuil mairie bi won Ablaye Balde fi do fi dara do fi tous yag ngeen fa te gis ñu loléen ñu jëriñ inshallah rabbi ci tank yoyu lañu taxaw te dañuy continuer di liggéey Ablaye Balde na xamne jigenum ñepp ñi ngi suñu ginnaw li fi am tay gis nga ni mu rafété ay jigen taxaw na ñum ci Ablaye Balde lañu nekkon dañ doon nelaw te yewu nañu bañu gisé Aminata Angelique Manga président tété ko ne ko dama liggéey Casamance jël and rak tek ci loxom muy def social and ak ku sét di jappalé ku sét di def social ñu yëk ci seeni moyen di jappalé jigen ñi xam nga ne mos lolo dess moy jël bu reuy reuy ba te inshallah dinañ ci egg bu soor yalla ak yoonte bi yalla bu kenn manké contane nañ ci ñepp wa salaam Losi doli buñu xamné ni tay yeen nga ngi fi ci Krayof pour justement continuer di gungé jigen ñi jigen yi nga xamné ño nek fi ci Sidi Thiokh wa lima ci doli moy ma ngi wo bop sama morom jigen bu ne ma koy wo ñu ñew bolo liggéey nak suñu Casamance mu naat ndax gis nañu ñun dañoo tar be dañ doon nelaw yewu nañu dama bëgg muy jigen ISS ñepp ñu ñew ñi fa dess nañu ñew man mi pend suma re ma ngi leen di talal loxo ñew leen ba gis na ni yeen ak yu reur ñun de ñi ngi fi di yimbalé suñu morom gigen ku ñew nak ñu jappalé la jappalé lañ ci am dañu ñew ñu bokko luñu am liñu am ni nañ ñew nañ ko bokko fu mëna yox kéri dimbali jëkër ni nak jigen xor deug deug nak mu mëna naat fi nak ba ci département partout ñu fi liggé lool da la amone limay wo samay morom digeen ñu ñew ñu liggé wa salaam mo ngay jajeufal merci ok c'est bon ah madam sadio mu yok ci xorom madam sadio ariette lo am pour yok merci beaucoup kalsuma ngi lay jajeufal vraiment di remercier sama supérieur yi jogé wax légui légui muy sama président vice présidente bi bon wax ci réseau ku sék daf may neex lool ndax réseau ku sék dafa nek réseau bo xamantene dafa bot ci jigen ju am fulla fayda bobu muy Aminata Angelique Manga té mom ci liggéey rek lañuy ñaax té itam ci liggéey bobu lañuy dox ndax té Aminata Angelique Manga dafa gess ba mu xol mu xamé xamni jigen ka ku ko dimbali ku nek dimbali nga kër dimbali nga fami parce que dañuy wax ni jigen boko yaré yar nga société donc mom loolu la xam xamni jigen boko dimbalé dimbali nga société mu yëkëti lu tolni ay fonds té ko suñuy loxo mu ne ñu neewuma pour yeen rek waye dama ne pour jigenu Casamance lolu taxna réseau ku sék bi dafa yaatu yaatu way bo xamanteni kenn mënu la ko wax kenn mënu la ko nat nu mu tollu waye dañuy wo jigen ñi ñëpp rek ñi ñëw ndax té mo ne ku sék bayyi wo ben jigen dañuy wo ñëpp ñu ñëw ñu bokk ci ñu bokk liggéey bi Casamance mëna soqaliku ndax ñu mëna tok ba xol suñu bop sentu suñu bop ñuy sento jigenu noori da bo sété jigenu noori kat di gën ñu nu jambar fi bo sété Casamance
bepp jigen bu sokke ko Casamance fi rek Aliou Cissé jappala surtout nak ñu am jigen ju melni Aminata Angélique Manga nonu ci nonu may wax ñi nga xamanteni ñi ci yeneen parti ñi nga xamanteni bokku ñu ci benno bokk yaakaar ñi leen di wop ñu ñoo bokku ci benno bokk yaakaar ndax te kay gis nañ ni benno bokk yaakaar moy parti bi woor moy coalition bu woor moy coalition bu xamanteni mo ñuy mëna jëmalé kanam moy mëna jëmalé kanam Casamance yi ndax suñu Casamance kat machallah président daf ko bëgg ba paré te dara bu ko taxa déllu gannaaw te victoire bu ci am ni ñu ci gërëm bu baaxa baaxa baax benno bokk yaakaar ndax te ñepp ni goox ni jigen ko ci nek def na ci sa waref bo mu jeex tak surtout na jigen ni ñun jigen ñi dañ daan bayyi suñu kër yi sandi suñu jëkkeer yi déssaan mais ñu ñukoy muñal ñu xamni loolu lepp rek président moko jar président mo ñu ñop ben bokk yaakar mo ñu ñop té tay nak mom sante yalla buñu démé bañu am victoire bi ni sante nañ ko yalla bu baaxa baax vraiment ñu ngi leen di sante di leen di gërëm merci beaucoup buñu paré ci Oumy Manga dañuy dañ leen di bay rek ngeen déglu kat yi nga xamné féké nañu remise de financement GIE bu Grand Dakar Police Grand Yoff le amone xam nga ni GIE Karambenor bu Grand Yoff bobu amna déjà financement commencé nañu liggéey wa Grand Dakar bi moy sen premier financement bi nga xamné amnañ ko ci wa réseau Kousek nañu déglu waxtaan bi nga xamné amone na fa ci TY ki nga xamné mom moy Samba Badji mom moy ngor botay réseau bu ki mu régie bu Grand Yoff nañu déglu waxtaan bi nga xamné amone na fa ku melni madame Angélique Manga ko xamné dafa jël doolom mu bokk ko ak nit ñi donc bu déné dañ ñu placer ko maire résidence tay na ko ko mom jamar rek lañuy wax donc lolu mota zeye karamben wa Grand Dakar ñom mom gosu bu tay donc zeye karamben Grand Dakar ñi ñoy délégation madame Angélique bi ngeen di dëgg ñi taxan taxan taxu ni jog degul len de ñi xaxan taxu ñu jog deug rek mo tax ñu jog ñi parce que jour buma invité madame Angélique Manga mu ñëw bëcc gënso ki grayof pour ñëw mu nuyu zeye kamangor grayof Angélique Manga bu mu wax jëlone parole bi premier vent bi lan la ma wax mu ne ma Samba Badji même bo amé témer zeye duna len financer waxu lolou donc alhamdulillah rabbil alamin kon ko xamné doleum la nek di jëm mu jërñu ko am ba ak mbokomi koku mu déwé dañu gungé ko ñu ne ko vieux madame Angélique Manga maire de Sienso koku lan la wara def kon buñu naxanté tanka bi ngeen di taxawoon waté bu passé bi tanka bobu dañu bëgg tanka bobu mu baña rër wa zien sor nañu waxanti dëgg parce que lan la dëggu leen dé ko xamné dafa recruter nit ñi mu ne leen kay leen balé dëkk bi ñi balé dëkk bi mu sét mu ñu leen fay est-ce que ko jarna xol kon jigen bien sort
jigen ziyen sor nahate di jehna nahate di jehna ziyen sor de nahate di jehna kon takulen sen sor xale bu tol ni angelique manga bu joge mune sen yaay sama papa sama domi sama raki man mangi ni tawna kon yen mangi dalla man de samba baji numero 1 angelique manga ziyen sor mangi ni wallahi luma wax duma delo ginaaw man et puis bissobe yalla kep kuy ne samba baaji bissobe yalla lepp luma ko ne ni lool la koy ngaayo ah ngi len di gërëm di len ma saw choonu ngeen jëgël ma baluma parce que lalla ñu wara wax dañuy bëri waye xam nga lu neex mom boko jaxé mom doko nango baay parce que lalla bo am té xel mom doko baay kon assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh man mangi tuddu Binta Seydi man ma nek secrétaire Kamandio bu gaayof ñu leen di gëreem di leen sant ndax tété nga ñun ci yoon bu nga xamantene yoon bobu ñun réro ñu ndax buñ ko jëlé depuis tay ba depuis kéro ba tay sant nañ ci Yalla ba buñ doon départ kérok ñu ngi doon départ ak 500 000 waye tay suñu caisse bi alhamdullilah wa ma sha Allah tay ji vendredi bi passé rek lañ def compte bi ñu ngi am 2,100,000 ba paré amna ñu feulé ci caisse bi 50,000 je crois buñ daan versé waaw té niñu daan niñu ngi liggéey daal non rek lañuy continuer di liggéey fête yu bari def am nañ ko ci def nañ ci ay fête ñu bari dañuy tok di naan ñi seen caisse amul dara ndax seen fête yi way kan ma sha Allah na suñu caisse bi amna dara waaw dem nañ nak bañu gis ñi nga xamantene bëgg nañu copé ci ñun ñi ñëw ci ñun nak kon nak dinañ leen jappalé soobé Yalla buñu mel ñu ñun suñu bëggé sax ñu rawñu loolu ki ñu ci ragal dinañ di gëram dalen sant nak mo wax bu bari kay kër santé kër santé nit yoy wa kay buñu paré nak nit may ki parole bi sansé ni sané muy suñu président Kamandio pensé ni bu paré bi présent bi awa mané dina wax Awaay bu ci paré ñu dem ci président Tarambène de Grand Dakar ki di Clara Gomis bu ci paré ñu dem ci Diaré Sané muy vice président Merci beaucoup. Bon, mais nous allons lire liste qui est Président Wayne. Amin. Assalamu alaykum mbolo. Ma ngi nuyu ku nek ci touram ak santam. Di dalal jamm gan yi ñew ni. Degul len. Ma ngi tuddu Fancey Nissane. Di président GIE Kamandio de Grand Yoff tay dama contane limay wax nak du bari ndax man mom sama contane rek joy tay bo gi fe ñu sawar tay u deuxième groupe ba ñu ngi ñaan yalla am téméri GIE dañuy jappalé suñu bop waye ñuy jappalé Angélique ndax tay buñu amé téméri GIE Angélique lañu jappalé ndax tay ba légui nit ñi xamaguñu ñun ci ban tank lañ taxaw nit bala nga dimbalé goor dimbalé jigen ni nga xamné bu suba dina xamné taw morom jigen ni ñu xam
loolu moo tax ñu formé GIE bi. Bu ñu nee dañ koy def fële, ñu ñëw wax ma ba suma kër, ñu ne ma président ñun de dañ la soxloo. Ma ne ko ah jàmm, ñu ne ma dañu bëggoon ñun tam ñu mel ni yéen. Ma ne ko nan la ñu mel? Ñu ne ah ñun de dañu bëggoon dugg ci seen GIE, mais dañ ñu ne GIE bi du jëm kanam. Loolu moo tax ñun ñu dellu ginnaaw. Waaye depuis bi ngeen ñu invité seen fête bi, ci lañu xam ni kon yéen lii lu dëggu la si yéen. Ndax bu ñu gisuloon Angélique sax mun nañu ne naxe mbaay la, waaye tey comme gis nañ ko ñun gëm nañu loolu. Ma ne ah ñu dem ci paa bi, parce que paa bi tamit moom kilifa la, te mënuma jóg rek ma formé leen sans ma wax ko ni am na lu ma gis ci biti. Ma woo ko ñu ñëw ñu toog ñun ñett ñuy waxtaan fii. Mu ne nangu na, waaye ci kaw bu ñu nangoo ñu ñëw fii mu tette leen comme ni ñu tettee ñun tamit, ñu won leen ban yoon la ñu jaar ba ñu egsi fii tey, ni ñu liggéeye tam ba am ci dërëm bi. Te sonnuñu, sonaluñu suñu jëkkër, sonaluñu kenn. Suñu liggéey ak suñu système la ñu yor ba yàlla def ñu egg ci ñu egg ko. Te duñ ci sonn, duñ ci tàyyi. Beneen groupe bi bu ñëwee noonu tamit aussi lañ koy defee. Ñun Angélique la ñu bëgg a jàppale. Te soobe yàlla, sa kanam, sa kanam, sa kanam rek lay jëm incha allah. Loolu laa amoon pour ma wax. Wasalaam. Di gërëm tamit suñu parrain bi muy Samba Baye. Wax dëgg yàlla kenn amul fayam. Ndax defal nañu loo xam ne nii gisuma benn góor fii ci Ziguinchor bu ñu doy. Ba léegi sax ñi ñuy topp naan yéen góor gi war ngeen ñu ko woon. May bañ rek. Ndax lan bañ ko sonal? Waaye yaakaar naa léegi comme yàlla def na ba Angélique may nañu yoon bi nga xamante ne ni fu ñu gis fu waay bëgg rek te muy dëggu ci xolam. Parce que man tey jii musuma bëgg politique, musuma bëgg politique, mais tey Angélique tax na ma bëgg politique. Ba keroog sax heure bii sax xëy na maa ngi doon police pour ma mun a récupérer sama dentité. Ma ne dinaa door saam bi pour ma mun a récupérer sama dentité damay dem bopp fii ci SK. Ñu ne duñ ma jox dentité bi pour lan nekk fa? Ma ne mu ngi foofu. Ma ne ko dinaa la door. Ñu wax ba seen présidente bi génn mu ne ma indil sa récépissé. Ma dem xool mu gis sama dentité. Ma ne ko ren dañuy xarante ak yéen waaw. Parce que ñun tam li ñu bëgg foog mu am. Te soobe yàlla ñun 2019 day jox incha allah. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu ku nekk ak turam ak santam. Man de seen teewaay bi tey neex na ma. Gëj nañ gis jaakaarloo bii, gëj nañ ko trop. Daf ñuy jógee diine rajo ba tey. Jaak waaw amatul jaakaarloo bi amatul. Waa GIE Grand Dakar maa ngi leen di nuyu ku nekk ak turam ak santam. Ñun de gërëm nañu Angélique. Maa ngi tudd Awa Mané. maa ngi gërëm yéen waa Grand Dakar. Ñun de day sigi nañu Angélique. Te bugguñu tamit ku fi ñëw dëgg nii mu ruusal ñu. Amuñu kenn ku ñu gënal Angélique. Amut lu ñu waxoon dëmba mooy suñu wax tey. Bu ngeen ñëwee ngeen fekk suñu ñu ne ngeen bugg nañ ngeen ñu boot leen. Boot boobu ñun tam bugg nañ ngeen boot ñu. Bu dee yor ngeen tike Ablaye Balde fu ngeen newoon, bugg nañ tike boobu ngeen sànni ko à part de tey. Parce que ku leen jàppale ngeen jàppale ko. Yéen ban jigéen moo mun a ban jigéen moo présenté wu fi mu ne moom bugg naa nekk président wala mairie Ziguinchor? Amut. Yàgg nañ fii, man de yàgg naa fii. Am naa fi fanweeri at ma see fii ba tey fanweeri at lu si tegu sax. Musuma dem politique. Ma suma sëñ sama jëkkër bugg politique. Man sama jëkkër su ma demee politique su ma ñëwee du ma wax moom ñetti weer sama diggante ak yàlla laay wax nii. Man de dama ne il faut que ma politique su ma politique lee du dem. Sama politique ba
parce que lutax so toge ci defa yo politique ni wa Sénégal ni ñoo ñi taccul leen ñi may ñi saaku feeb 10000 ñu dem ñu gagner fi ñu dem suñu doomi te suñu joge ñu ne wala suñu magi wala suñu rak ñi ñu ne taccul lañu ñi bañ leen taccul ñi joge fa ñi taccul leen ñan ñoo ñan la seen dey gëna sey ñoom kon nak ñun tay dañu na taxaw bu ba ñu jappale suñu bop dañu na taxaw bu ba jappale te suñu ñep na la jappale Angélique way ñu jappal keneen tay ñun jappale ñu Angélique suñu bop lañu jappale parce que tay su toyo ci mairie dina jël ci yeen kenn dina jël ci ñun kenn so manke nga den taxaw sa moro nga ne ko jappale ma dina jappale dina la jappale ko nañu bay naxante naxante mo je suñu tollu ni dama bu de musuñu ter nan nañu mus su ko ñu lebal ñu xam ñu won luy leb xaaliss ku ñu lebal tay 500000 bobu ci 1 an mu jor ñu 2,100,000 kon nak ñun han 1 an wa kon nak ñun nan nañu jog ñu xam suñu bop kemb mu ñew mu nax ñu fi ku fi sol dalom mu ñew mu dugg ci fi nañ ko lek bu mu sat lañu ñew ñi dax ko mu dem ba xaaliss momuñu ko momuñu ko ñun Angélique lañu xam Angélique mu ñu taxawu du sœur Angélique mo ñu taxawu du sœur mo ñu ñor mom lañu gis so gisé kala ñu tégal ko mitin li fi ñen gis ñi ci mitin bi ñu def ni lu ñu ñor mo tax ñu tégal ko mitin li fi ko ku nekk mo xamanté ñu Angélique mo ñu ki ana mu tay ban ñan ñan ñu bay jey mo def tay bu mu defar defal photo Angélique photo Macky Sall mo mu def ko ni amut ñu bay ñu ñu jël li ñu def ko ñu def ko li amut konañu a konañu Angélique mo ñu ñor mo tax ñu def ko ni Macky Sall ak Angélique wa man nak ma ngi len di nuy ku nek ak tourom ak santom wa nañ len fo lañu o réunion may ousuy ko lañu o réunion may même benen nit dina jox top len parce que lutal luñu ñor la luñu bëgg suñu buul xol la assalamu alaykum mbolo bi ma ngi len di nuyu ku nek ak tourom ak santom di len di len di gëreum wa kay ma ngi len di gëreum Clara Gomis GIE Grayo ñi ngi len di sante di len di gëreum parce que ñun musuñu wona xalaat ni dina am politicien bi ñew ne jigeen ni jog len ngeen sangu parce que kula ne jogal nga sangu sa tar la bëgg légui gaay buñ ñi invité ci sen fête bi fi ñi ñew tok sétan déggulu leen ñu ma yone waat ndaw mu ñew téwu sen réunion fi déggulu sen programme mané leen ah ñun dé bu yebo ñi dem fé ci gaay ñi dem bokk ak gaay ñu liggéey su lañu dem ci français ni dem expliquer ko mu ne ñu ah ba tay de ñun am nañu bay mënuma len ne waw mën na len ne tay waw waye mënuma len ne waw fokk ñu egg ci samba baaji bu ñu eggé ci samba ñi expliquer ko samba dina am lu ñuy wax bu ci lañu ñew fekk ko fi mu tok ñi expliquer ko ñu ne ko ah ñun de ce GIE bi lañu top ci dañu bëgg melni sa wa GIE mu ne ñu ah bismillah man de yeen rek la bëgg jigéen yi rek la sox wa ñi laaj ko mu expliquer ñu nu ñu dooré Angélique nak ñu koy sante di koy gëreum guddi ak bëccëk ñun nak jotaguñu financement waye lu mu def ci suñu morom yi rek ma sha Allah ñun ñi bëgg nañ ci waaw motax it ñu nit ñu bëgg bootu ci ginaaw ñi bokk ak ñoom di dox rek sama baye politique na sama yaay politique na yaa ngi gis de man itam ma doon topp seen ginaaw bu ñuy wax ma jël sama kàlla takk fan sama yaay ci ndigg bi waaye li Angélique Angélique fu ñu taxaw gisaguñu ko fenn dëgg yàlla nag gis nga bale maire bi bale naa ba sonn dama bale ba sonn gis nga xaalis
légui ñu naan Ablaye Baldé Ablaye Baldé ko dem ci Ablaye Baldé ya xamul reer nga wax nañu yew nelo won nañu dem way war nañu yew wa sambe ñi yew ñi gëna gor gorlu gëna Angélique mangami war nañu bar nañu gëna taxaw te taxaw nañu sax da gëna pa ba di ni ñongi sante yalla bu ba Angélique mon ca kanam inshallah 2019 oui Angélique manga yara ma Angélique manga ca kanam assalamu alaykum mbolo mi ñi ngi leen di nuyu di leen di sante di leen di gëreem ku ci nekk ci tuba mak santam manga badian man na ngi tuddu Henriette Manga madame Sadio lañ ma gëna xamé nak tonton Samba Badia ñu ngi lay jaajeufal ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ndokkel vraiment remerciement bo mu ci xalaat rek ñu ngi la koy def bala may continuer wax bi nak dama jëk présenter délégation bi len setti tay ci turu madame Aminata Angélique Manga mi DG Ambras ndaxé madame Aminata Angélique Manga mi ñu ñëw mi nga xamantene tay ci turum lañu ñëw umpaléw leen ni mom may DG Ambrak umpaléw leen ni mom may conseiller spécial du président de la République Macky Sall donc xam ngeen ni nit bobu du nitu tiaxaan té du ay nitu tiaxaan nit ñoy and ak mom comme dañ ma charger présentation bi da motax may mu gëna guddu ma ngi len doon wax ni ci di Aminata Angélique Manga nit ku mag la te yalla moko yëkëti nit na bu ko yalla yëkëti nit ñi ci wétam amuñu dara luddul jappalé ko mu gëna jëm kadam ndax ci taal bu yalla taal kat gisuma nit bu koy fay bo ci doon sotti ndox sax légui na tak di jëm ci kaw yoomi sa wolu bop di nga jaax donc Aminata Angélique Manga dafa nek jigen go xamantene dafa fonk Casamance dafa bëgg Casamance Casamance am daf ko ñor président loolu la gis mu denkat ko Casamance ndax bo ne am rek Casamance yépp nga wax loolu la xol mu denk ko Casamance Aminata na mu ne jigen moko soxal mu ne njabot ji moko soxal ndax bo ne njabot ji jigen kan nga ci jital ak njabot di suñu doomi deug la ga suñu goor yi dañuy def luñu man waye mënuñu lepp ci loolu la xol mune man kat damay sukkali samay morom jigen sama yaay yi sama sœur yi sama lepp yi sukkali lay ndax bu ëllëgé ñam ñi seen bopp ñu mëna jappalé seen borom kër ndax loxo bi di door balé di bes wala bi di bay bi di jëmbat ñun ñëpp ay joola lañ xam nañu faroy nañu mel donc sa jëkkër bu bayé yow nga jëmbat da ngeen di gëna gaaw mo gën mom muy bay ba fé mu déllu ci la di wutaat ay jëmbat kat amina té loolu loxo mu né benn loxo yoru kër ñaari loxo ñoy yor kër té ñaari loxo yoy tax jigéen ñu lay jàpp mu nekk nak jigéen jo xamantene ju am fulak fayda bëgg liggéey té loolu la xam loolu la xam té loolu lay doxalé wa grand yok ñi xeyna yeen comment dire grand dakar xamu len ci dara waye grand yok bi xam nañ ci dara ñom seen wax mom duñ ko waxati wallahi xam nañu kan lañ sekkal te ñun ñi ngeen gis ñi tamit ci lool rek lañuy ñaax ci liggéey te nak grand dakar da ngeen bootu ci tamit ko xamanteni ku mat baye ngeen bootu ci nit ku mat nit té dama len di ñaax ngeen japp mu deugar inshallah ngeen né da ngeen bëgga melni grand yoff dom boy ram nga ba nga né dama bëgga melni sama yaay da ngay xol numuy téggé tankami nga top ci dal la waxon ci mané dom boy ram ki fekké ko ki da bu dama ci dama sa do on dëgë te séré dëgë donc bëgg na ngeen topp ci tànku waa Grayok ba ngeen dem ngeen raw leen ndax ñun ñi nekk ci classe yi maître bi dina jàngal élève primaire waaye élève bi dina am entrant 6ème COP mu dem collège bu yeggee collège dina fa am BFM mu jógee BFM mu dem mu am bac mu jógee bac mu dugg université teg fa ay diplôme yoo xamante ni xëy na yow mi ko jàngaloon primaire amuloo sa diplôme yooyu
lolou lañu bëgg yeen ñew ngeen pour jang way fexé len ba ngeen ëpp len diplôme té dama lay di wax len bala may jox cadeau gi sama supérieur xaliss bi ngeen indi ni ku sék réseau international bu len fokk ni ci ngeen xor fi la yam dédét réseau international la da ngeen di nelaw ci ngeen xor fi ñu bay leen fi neul fi ñepp ni yak bu nakari dam jox ko ñeneen nga xamne tan ñoko gëna yoy waye nak dafa nek xaaliss bo xamanteni du fond perdu parce que ñu bari dañ koy jaawale mais mën nañ sérélu ñu fokk ni ay fond perdu la dédét bañ nañu ba réseau bi dañ ko tuddé ko sék donc ay jigéen ñoo tek seen ñak DG Aminata Angélique Manga mo tek suñu ñakam mu wax ñu ni né ndimbal kat na ci tek loxoy borom duma yulli sama pok jox leen dédé dañ ngi tek ma tek su ko défé alal bobu dañ ngeen koy fonk nañ waxante dëgg ñun ñi digeen ñi nekk ci biir kër yi bo xamulé li sa jëkkam ñaat la ko jëndé dang koy fowé waye boko ñaké nga ligé ay way ko la yow téla sama li donc lolou lañu bëgg xamal ni lolou lañu bëgg xamal ni xaaliss bi ginaaw yeen seen ñaka nga ci sama ñaka nga ci da ngeen ko fonk donc dañ koy joxé ngeen liggéey ci ngeen délo comme gama yof niñu def ba yeen ngeen am ci yeen da ngeen di délo su ko défé seen yeneeni moram ñu bénéficier aussi waye nak ñun dañu ñuy tass dédét té xamnañ ni adina bi lu yaqlu ne jigéno ko yaq xaaliss ko yaq nañu défarat toga yi bu baax ñu yaatal xol yi ba mu yaatu inshallah ndax té xol bu yaatu wulé kër gi numu yaatu dé xat parce que ki fa nek xolam mo xat mais kër gi bu fekké 3 chambres kessé la bu sa xol yaato wallahi dina mëna yor ay nit yi bari parce que sa xol mo yaatu lool la bëgg nak ngeen yaatal xol yi ngeen xam ni ngeen di liggéeye ñun duggu ñu àll ak ñu dégg ñu ne ah fonwu Angélique wala fonwu ku seet ñoo di dugg si moo tax tey déggoowuñu déedéet bugguñu loolu fonwu Angélique wala fonwu ku seet ñoo fi dugg si moo tax tey ñu gën a déggoo loolu mooy suñu ndam loolu lañ bëgg xaalis bii bu leen jaxase bu leen maree jaxase rek da ngeen ñuy woo ci njëkk ak taraanga comme ni ñu fi ñëwee tey si njëkk ak taraanga ngeen delloo ñu ko ñu jox ko ñeneen fu muy ñëwee ñun ay puso lañu dañuy ñëw duñu teppi ngeen jéggal ma ci kàddu bi maa ngi leen di sant di leen di gërëm merci beaucoup. Wange tante tole salimanga mire yola unu kankai tole manga mire yange kande tole muroko bola unu kanka yongo muroko mbia merci. Assalamualaikum mbolo mi ma ngi len di nuyu ku nekk turam ak santam tay ñu fi ñew réseau ku sét la réseau ku sét bi yeen kenn ngeen bokk parce que ku ñuy naan ku sét ku doom gi yeen ku do seur ku ne ku sét nga bon nak xaaliss bi indi nañ ko dañ ko indi pour yeen pour sen njabot pour ñun pour suñu njabot xaaliss bi nak dañ ko indi pour ngeen liggey joñ nga ganar neex na torop parce que guddi moom da nga bëgg neexal sa jëkkër waaye liggéey lañ leen wax parce que góor yi dañoo neex lu laa miñ ba nga xamante ne même sa buy doxaani subuti mu ne la aw ma dara waaw loolu dañ ko tàmm bu ñu waxee ne aw ma dara defaral bis ba dinaa la delloo weer bu dee dinaa la delloo weer bu dee dinaa la delloo ba kañ boo du leen seen sër ngeen liggéey man ngi seen morom jigéen laa damay jaay jëf di jaay netatu di jaay lu ne boo pare ma sang ba ma set ma defaru
ana lo len di xeb ci jaay jaaf xaliss la fi ngeen di top poli di ñew di jël lu nekk di jaay buñ wax ku ñu jaayé ñen naan waaw nangam nangam da ngeen di jaay ci jaay bob ngeen mëna defaru bo len defaru sen jëk duñ takka ñaaral na ku takké ñaaral bu takka ñentel bo len doone ñett ngeen deggo ngeen jaay du tak fofu ñentel xaliss bi lolu may law be fu nek fo jëm di nga deug na angelique def na li té luñuy liggéey ni mo koy indi ndam suba parce que ñun bëggu ñu ñu yeen fi dé dañu bëggam ñu gungé ko bé méri té da naka lu koy gungé méri man buma waxé sama morom ñëwal dina ñëw mom tam wax morom mu ñëw lolu may waral bes buñuy dem bam ñu wara jankante luy dem mairie ñun ñepp jigen mo upp goor no upp goor yi nak te goor jigen bu nek nak lu tax mo upp goor parce que bu mu dé nga dafa jax dama bëgg ko mo faté nga faté faté dina ko faté ba nak ma ngi yëm fi ma ngi leen di jërëfal jërëjëfal xaliss bi bo leen ko jëlé yalla na leen jëf yeen liggéey ci nak mo indi ndam nak waaw loolu la am problème ku nak bo démé nga fekk sa jëkkat jamma ak jëf bu sa doom yëpp allez assalamualaikum mbolo mi ma ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam man nak jigéen ñi lay waxal man seen doom seen rak man may ñëw pour wax ak yeen ndax jigéen mo yor keur bo day dem liggey fenni ma mu ñew jox la waye yow li ngay def ci keur ga lolu mataluko jigen moy motali keur buñu jige pour ñun ñu jox ñu pour jigen ñi liggey kon dañ ko wara fonku respecté ko budé jooni lañu jox la jooni bobu buñ ko liggey dina jor lu raw jooni bobu surtout nit bu ñew dox ba sa keur na la dama la bëgg dimbali no wara def yaatal ko contane keko mu dimbali la jigéenu dakaru rawuñu gënu ñoo jambar gënu ñoo nekk ay nit ñun sax bu ñuy xol ñoo leen gëna dëgg parce que ñoo bo leen afé ñu daanu parce que ñun dañoo na ndax diiñ bi déwu ci bi yaram xam nga lan la bëgg jigéenu dakaru fo leen gis ñu takk ci xolal saw seen jëfne ba ci suuf da am ni ko gëro fil ba ci suuf mu soor nga yaakaar na seen jëkkeer wala ko dox seen jëkkeer joxuñu leen ko dañ leen jox fo ñu liggéey ñu daan seen doole ko ci dem neegam nga na jëkkeeram moko defal mom moko rakista waat ba neeg bi taxaw di takk oram ci kaw ba ci suuf mom moko defal bopam mais du jëkkeeram sa jëkkeer lu lay may tabaski bu ñëwé sa bu la mayé pour nga solo yow ak sa njabot lolou matul la yow yaay dang dangi ba sa njabot sol nga contane nga sutura sa bop kon nak ñun jigen dañu wara juk ñun juga ñu war ñun tedd waratu ñu lolou dafa passé ci temps ma mi ndeuk ya ñun ni jamono ji ñu nek takku liggey lañu wax jëm kanam suñu liggey rek ñun suñu xol day sedd suñu xol yu jëkke sedd suñu xol yu dom sedd jigen patal na fi doma mu dem tukki jigen patal na jëkkeeram mu dem makka jigen def na lu bari jigen tabax na ay jakka jigen defal na lu bari kon nak ñun jigenu casamance man mom legi casamance la bok ndax fi la sey ci dakar la jogé ma ñew fi mais dama lay ni wax lu deug lu taxaw nañu taxaw ñu liggéey fonku suñu bop fonku suñu jëkke fonku suñu andando bu deug taxawé rek leppay jëm kanam bu soobé yalla ñu wax nako legi angel ak bu mère mam yalla suñu borom moko sédé ak noddu bi mam yalla suñu borom moko sédé ak noddu kon ñun loolu amuñ ci luñuy tiit nañu gëna ñaan di japp du julli di gëna ñaan ñaan yalla mu may ñu ko angelique bo mère te bu soobé yalla di ngeen am lu gëna raw li ma leen di jaajeufal ye ñep merci beaucoup assalamu alaykum ah ma ngi leen di nuyu di leen di sante di leen di gëreem di leen di jaajeufal sen togaay rafet na yeen wa grand yeuf ah mention très bien ndax grand yof jox nañ leen ci xaalis mais dama contente si yéen moo tax ku rey si grand yof rek ma sant la gërëm la yéen nag na ngeen da ngeen di bootu bootu leen de ñi ay gaynde lañu xaw ma ndax di ngeen doon gaynde di ñoom ndax nga liggéey un an nga am 2,200,000 c'est rare kon nag fulla fayda moo leen ko may man nag sama wax du bëri
falayem ndax ñun waakar Aminata Angélique Manga sonnañ sonnalu ñu benn jigéen laaji ñu leen benn kay ludul jox leen xaalis demu leen banque ha new banque newu leen jox leen ma kayit bi jox leen ma kayit bi da ngeen di taxaw léegi ñu jox leen xaalis ñun rek a mën loolu. Te dama bëgg yéen di yéen ñi ngeen mel ni Aline Citewe Diatta mooy Aminata Angélique Manga. Jigéen bu ñuul la, jigéen bu man doo, yéena ko waxal seen bopp. Kon nag dama bëgg ngeen roy si moom, ku roy si moom doo réer, bëggul or, bëggul dara, gis ngeen ko nu mu simple. Jigéen ñee ko tax a jóg, kon nag na ngeen roy si moom. Loolu laa bëgg ngeen def, wasalaam. Ñoo ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam. Asalaamaaleykum wa grand yoof. Ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Di rafetlu jotaay bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ma ne jigéenu grand yoof, jigéenu grand Dakar, li ñu gis tey dal na suñu xel. Maa ngi nuyu seen président Samba Badji si taxawaay bu rafet bi nga xam ne mi ngi ko taxawoon ci GIE grand yoof. Tey loolu dem ba jur GIE grand Dakar. Kon Samba Badji mention spéciale. Badji Basel noonu rek ñoo mën a mel. Badji Basel noonu rek ñoo mën a mel. Ku sant Badji du jur golo gaynde lay jur. Dama ne ku sant Badji man Badji Kounda moo ma jur. Ku sant Badji du jur golo gaynde lay jur. Kon soo organisé lii yëpp mu jaar ni mu war a jaaree dox ni mu war a doxee ñoom du ñu def lu dul kontaan. Ndax ñun DG Aminata daf ñu woolu ne leen nañu groupe ngeen dox leen ngeen dem liggéey dox leen ngeen dem liggéey waaye liggéey bi ngeen di liggéey na ngeen xam ne seen i mat ngeen di liggéeyal seen i rakk seen i bajjen seen i yumpaañ seen i tanta liggéey leen ci laa biir naka ngeen koy doxalee mooy bu leen laaj kenn apport bu leen laaj kenn certificat de mariage bu leen laaj kenn régie de commerce képp koo xam ne gis ngeen ko ne am na pas-pas bu leen xool dafa ñuul wala dafa xonk képp ko am pas-pas fas yéene liggéey pour le développement des femmes de la Casamance jàppale leen ko mu dem. Kon ñun dañuy liggéey ci développement parce que loolu moo ñu war. Dañ nga ay doomu Casamance naxam juddoowuñu fi yarowuñu fi ñu mos li fële li am fële xool li am fii xam ne loolu mënul continuer. Li ko waral mooy li fi weesu woon li fi weesu woon nag dafa jàll dañoo tourner page léegi nag nañ leen joxante loxo takk suñu ndigg bokk nday ak bàyyi liggéey pour ñu jéem a dab ñi nga xam ne romb nañu. Dama ne dama ne bu ñu góorgóorloo dab leen bu ñu góorgóorloo dab yeneen jigéen yi nekk ci yeneen région yi yàgg di daan seen doole ndax dafa am loo xam ne mi ngi ci jigéenu Casamance mooy gore ak am jom ngóorgóor ak am jom mi ngi ci ñun ku ñu jox xaalis dinañu liggéey fay ak xaalis ba nu mu toll. Kon gëm naa ne ñun bu ñu góorgóorloo as suut insha allah léegi ñu dab ñi nga xam ne romb nañ ñu ay at. Su weesoo loolu ngeen ne ñu jàppale kañ ñu jàppale DG Aminata Angélique Manga waaw dañ koy jàppale waaye nag dañuy jàppale monsieur le président de la République la du ndax lu jur njaaga moom la son excellence Moto Macky Sall son excellence monsieur Macky Sall moom mi nga xam ne ku jur lu jur njaaga mooma Macky Sall amul yéene bu mu amul ci doomu Casamance ndax ba amul woon yéene ci ñun du jël Aminata Angélique Manga def ko conseil spécial am jëlaat ko dénk ko àndaat bi nga xam ne mooy la Casamance. Kon jaay jox président Macky Sall ma leen di ñaax yéen jigéen ñi di leen remercier ci seen taxawaay ci campagne bi passé gis nañ seen taxawaay yéen jigéen ñi mënuñu leen fay dañ leen di bàyyi ak yàlla ñaax ngeen xale yi comme ni ñu leen ko waxee woon ñaax jëkkër yi ñaax dëkkandoo yi ñaax même étranger yi nga xam ne dañu am nationalité nekk fii ci biir région bi ngeen taxaw ci élection bi taxawaay bu rafet macha allah ñu ngi leen di masaw coono di leen jaajëfal te xam ne ki taxoon ñu def ko kooku jar na ko kooku mooy kan ki jiite benn bokk yaakaar ki jiite benn bokk yaakaar mooy kan mooy son excellence du président Macky Sall ak premier ministre am. Kon ñun Casamance bu fekkee ndam dafa
am ci benno bokk yaakaar ñom dafa am ci biir élection yi té ñun ñu bokk ci ñi nga xamné dinañ ñu limalé ci ñu tax président am ndamli ñun ñi ñu warlo président ñi ngi ci té dootu ñu ci wacc lutax président mo ñu bëgg mo ñu safo président mo xol fa mu metté mu tangalé di fajj président mo né dafa am lu fi yeesu ci Casamance pourquoi ñu bëgg leena faté jël na Casamance def ko priorité lepp lo xamné war na ko fa def xaaruma kuma jox ak kuma joxul duma téggi sama loxo ci Casamance duma téggi sama bëc ci Casamance duma téggi sama xel ci Casamance kon président Macky Sall gacc ngalama ndax lepp mom la léegi nag su weesoo loolu bu ñu bàyyi suñu loxo bu ñu dàq kenn nañu yaatal xol yi comme ni ko la président Macky Sall waxee yaatu moo taxoon président Macky Sall ba muy falu xamoon na ne chef de quartier yëpp Ablaye Balde moo leen fi tegoon bu si famille moo mu jël ñëw ci li ñëw mu ne jox leen ko mairie bi ñu jox ko mairie bi Ablaye Balde jox ay nitam bàyyi ñu lépp lu muñ ko lu tax président mooy président ñëpp kon nañu bàyyi xel ci suñu biir nañu yaatal ñun dañu ne Aminata Angélique moom rek la ñu bëgg moo ñu tax a jóg ndax moo ñuy jàppale nañ leen yaatal parce que moom yaatal moo tax mu jox ñu millions yu bëri ne dañ leen ci jigéen ñi jox ko jigéen ñi bu leen xool ko ñun bu leen xool ko jaune jox leen ko jigéen ñi ñu suqaliku ndax jigéen ñooñ samay bàjjan lañu ñooy samay yaay ñooy samay lépp ñooy sama xarit ñooy samay lépp xaalis bi jël leen ko jox ko jigéen ñi te bu leen laaj accord bu leen laaj kayit yaatu ma waral DG Aminata Angélique maa ngaa def loolu kon ñun tey sant ak gërëm ak kontaante rek ndax macha allah tabarisk allah am na ñoo xam ne dañ leen daan jox financement ñu ne fonds perdu la xaalisu état la bii nag macha allah tabarisk allah du xaalisu état bii xaalisu ku seek la bu ñu nekku seek nag bàyyi ñu benn jigéen ñu ngi fii ba Kolda ñu ngi fii ba Sédhiou ñu ngi fii ba si yeneen biir commune yi muy commune Ndenampoor Boutou Bakamara Kounda Adeyane fépp ñun ñu ngi fa tàllal suñu loxo jigéen ñi di jël xaalis xodda xodda toq si li loxo jigéen ñi ndax avec DG Aminata Angélique non stress dama ne Badji Bassène na nga ci wax wax bu am solo wane da nga am responsabilité yi nga xam ne mi ngi sol ko ci biir jaabir xalal ñu yoon bi dañoo dugg ci biir jaabir waaye dañ cee bëgg dugg ba jeex takk ndax ñun li ñu yor mooy jigéen ñi rek fu ñu woo ñu wuy si leen fu ñu woo ñu defanteeg ñoom macha allah tabaraka allah Badji Bassène loolu boo ko waxee gëm naa su ñoo soo loolu sant ak gërëm yaay yi yaa leen yor kër yi ñaax leen xale yi liggéey bi arrêté wul de ñun dañuy continuer campagne ba 2019 incha allah ñu fal le président Macky Sall ñu continuer campagne ba élection maire yi ñëw macha allah tabaraka allah ñu gundee suñu jigéen bu Jomba Niaw bi teg ko ci maire bi rek Sénégal gëm ko dañu bëggoon Samba Baye yi nga awal ma sa jigéen ñooñu présidente beeg vice présidente beeg ñooñu trésorière yo ngeen owal ma GIE grand yo présidente beeg vice président ñu ñoo teew koy ndax ñooy suñu seede waa Grand Dakar bee ñoo grand yo fi ñëw ndax ñooy suñu seede xaabeet musul am fenn. tey nag financé nañu ñaar GIE Castor présidente maa ngi tudd Maymouna Bodian madame Gueye GIE Castor financé nañ leen tey ñu ñëw si Grand Yoff financé GIE Kadiamor bu Grand Yoff deuxième groupe tey lañ leen financé mais ñooñu ñu ngi dëkk Grand Dakar mais Kadiamor la ak GIE Grand Yoff Kadiamor ñoom ñoo lëkkaloo tey deuxième groupe boobu lañ doon financé tam kon tey dafa mel ni financé nañu ñaar GIE tey le 2 août bi waa bu waxtaan boobu jeexee waa Grand Dakar jot nañu xaalis copert copert si maanaam réseau ku fekk si taxawaay kii di Oumy Mangat nga xam ne moom mooy jiitu moom mooy jiite réseau boobu moom mooy présidente bi ak délégation bi nga xam ne moo ko gunge si Grand Yokk boobulee fii la ñuy yem ak yenn si waxtaan bi nga xam ne moom lañ leen indi woon fii si rajo Zig FM donc ak waa réseau ku fekk di leen sant di leen gërëm di leen jox rendez vous très prochainement.